auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Sëriñ Tuubaa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp man la Xaadim Njaay di jëwriñi Sifa Sudóori fii ci Mexe Lambaay maa leen di nuyu bu baax ci kenn ku nekk si turam ak santam di nuyu mbooleem kilifa yëpp rek di ko tàmbalee ci Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér naka noonu di nuyu Serigne Mbaye Marème Ndiaye te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane gépp tey nag ñun waa daayira Sifa Sudóori ñooy def bisub safar boo xam ne ama yàgg nañ di ko amal ndax bu ma nee yàgg nañ di ko amal ku fi teew rek xam nga bis bi ci ñun mooy ren jii mooy suñu fukkeel bi édition ñu koy amal la ko waral nag mooy jëfee ndigalal Cheikh Ahmadou Khadim li nga xam ne woote na ko ci wooteem bu rëy bi nga xam ne daa wax ne bis bi bu ñëwatee koo xam ne sama mbégtee ma na ñëw santale ma yàlla sama borom ndax lépp lu mu suñu borom mayoon bu bis bi ñëwee da koy ful da koy yokk ba tax na looloo waral tey ñu koy màggal ñun waa daara ji ànd koog mbokki taalibe yëpp nag màggal gi nag nu sëriñ bi santaane rek noonu rek lañ ko fas yéenee doxe noonu lañ ko fas yéenee wéyale. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara waaw di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax di nuyu waa Lambaye TV bi nga xam ne moo ñëw fii tey seet si woon ñu si safar bi ñuy amal fii si Mexe Lambaye Touba Mexe Njaalige safar Sifa Sudóori waaw man nag maa ngi tudd Modou Ndiaye féete si jëwriñu waañ wi boo xoolee ni ñu ngi si waañ wi nekk si togg yeeg yu demee noonu waaw waañ wi nag comme niñ ko daan defee am na rek ren nag yàlla dafa dogal ñu gën a yokk suñu loxo ndax maanaam liggéey sëñ bi moo demee noonu te safar gi daa doon loo xam ne ni chaque année loo def boo ñëwee beneen année ba da ngay def lu ko ëpp ba tax préparé nañ fi ay benn yu am solo waaw fi mu ne nii def nañ ndékki yi ba pare instant bi ñu ngi nekk si programme añ bi war a togg ay ceebu yàpp yu baax waaw lépp loo xam ne nii nit soxla na ko si li ñu war a lekk rek ñu ngi koy fàggu si li nga xam ne suñ kéemtulaay kàttan ñu ngi ko si fàggu waaw bu ko defee lépp ñu jigéen ñaa ngi nii nekk si xool soble bi ñu si des ñu ngi si pomme de terre bi jeeg ji ñu ngi si ci ñu commencé di waajal añ bi waaw boo gisee leene ñu ngi waajal benn supp tamit fee boo xam ne nii dañoo jël yeel yi jóge si nag wi ak bopp bi ak jël tamit si yàpp boole ko pour ber ko à part mu doon benn supp boo xam ne tamit day bokk si xéwal waaw wax dëgg yàlla lépp loo xam ne nii sëriñ bi da koo diglee si safar ndax sëriñ bi daa waxal ne sama bis bi bu ñëwee na ngeen ma si santale yàlla maanaam li ko dale si ginaar ba ci gileem waaw boo xoolee moom sant gi bi muy wax maam li ko dale si ginaar ba ci gileem la ndax nee nañ jaamu yàlla gi ndax sëñ Saliou dégg naa mu ne jaamu yàlla gi si bis bi la bokk mais bernde yi dara ëpp ko si solo ndax jaamu yàlla chaque jour ñu ngi koy def ndax bernde am na ñoo xam ne buñ ko bernde bii ñuy def am na ñoo xam ne am na yoo xam buñ ko ñemee bala ñu koy ñemat day xaw a yàgg looloo tax bernde bi dara ëpp ko si solo ba tax ñun góorgóorlu nañ suñu kéem lay kattan def si sunu man-man ak suñu kattan pour bëgg képp koo xam ne ñëw na fi kontaan. di leen ñoo jox suñu wàcc waaye si bis bi léegi ñaan jàmm ak tawfeex ziar ñëpp ndax xam naa ne nii bis bi nii la rek fekk at moom ñu ko defee
man nag maa ngi bàyyi xel si Fass Dóori waaye maa ngi siyaar ñëpp daal képp ku nekk fii rek ak képp koo xam ne dégg ko rek maa ngi lay siyaar bu baax di la waaye di la ñaanal jàmm ak tawfeex yàlla def na bis boobu chaque année moom dina ko def di ñaanal ki nga xam ne moo suñu jëriñ Serigne Ndiaye su borom yërëm ko xaar ko àjjana fi dos di siyaar ñëpp def ni bis bi nii rek la mën a demee ñun moom ñoo yor wàllu café te jëriñ ju mag ja moo nekk nii amoon ba fa ba tawraa rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara Sifaa si Dóori ñoo teewaat fii ci Mekhe Lambaye comme niñ ko daan defee at mu jot daayira Sifaa si Dóori bu Touba Ndialige niñ koy baaxoo di defee at mu jot nga xam ne dañuy màggal seen safar nga xam ne tey jii tombeek samedi ñuy màggal seen safar ñoom tamit ñu nga xamante ne bi dañoo féete ci wàllum collation bi ma ciy ànd ak sama jëriñ jigéen bi soxna Awa Diouf noonu lañ koy amalee at mu gis nga jënd nañ ay boisson mu mel ni sax daa fekkoon ñoo commencé woon séddale dafa mel ni dafa xawoon a tardé tuuti defar nañ tamit li nga xamante ne bii mooy ay jus xam nga jëmale ko ci ay couleur jus bi lii tamit jëm ci wàll bi nga xamante ne bii mooy soow xam nga lii yëpp ay soow nga xam ne dañ koy bëggale joxe nañ ndox yi seen ba pare dañ koy bëggale ñi nga xamante ne bii ñoo fi teew wax dëgg yàlla at mu jot daal nii lay